salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax xam naa ñu dikk ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek wu tënk lool jëm ci tolluwaayu réew mi ak li nga xam ne moom lañ fi jot a nemmeeku suñu kàddu dañ koy jiital njëkk cee wax ci lu jëm ci lu dox ci diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko dëkk bi bëri na coow lool ku nekk yaa ngi tëkku sa morom rawatina ci côté opposition bi. avant tout d'abord ñun nekkuñu fi di wax pour lu neex Ousmane Sonko wala lu neex Macky Sall dañ fi nekk di wax dëgg ak wax li nga xam ne moom moo ñu mën a dimbali ci li ñu nekk suñu kàddu gu njëkk dañ koy jagleel président Macky Sall ndax dafa jot il est temps comme que ñi war a wax ñu ëpp ñu ngi noppi amaan na ñu ngi wax ci suuf waaye ñun amaan na ñun suñu kàddu jotut fenn li ñu mën rek mooy yuuxu balaa dara di xew. ndax magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko noppi président Macky Sall fi mu ne nii dafa mel ni réew mi bu tàkkee man si sama gis-gis duñ joxañ kenn ku dul yow ndax Macky Sall yow yaa ñu wax ci at yi weesu bëri na dossier yoo xam ne dossier yi mënoon a jur fitna la nga teg ci sa conc ba tax na loolu mu jéewut am ñooñu dañoo waroon wuyu ci kenn woowu leen dañu leen waroon tëj kenn tëju leen ndax lan yaa ci teg sa loxo ngir bëgg jàmm bu dee nag bëgg jàmm moo taxoon nga def loolu ak bëgg sa population ak bëgg sa réew dossier Ousmane Sonko bi moo gën a yeey nga teg ci sa loxo wëlis ka bépp dossier ba fi mu sa jaar ndax moo ëpp fitna ëpp coow foofu dossier boo xam ne àtteeguñ ko ñu am ci 14 morts sans compter li ci yàqu ci wàllu koom-koom ak ay moomeelu jàmbur yaakaar naa dossier boobu amul dossier bu ko ëpp coow su fekkee nag président Macky Sall da ngay woote bëgg sa réew ak gëm sa réew ak bëgg sa population jàpp naa ni dossier bii nii waroon nga ko mën a arrêté bu yàgg waaye nag comme que wéy na ba toll fii ba tey weesoogut balaa ñoo toll nag ci mu ëppi loxo wala mu weesu arrêté le dossier bi guddi yi ñu toll amul kenn koo xam ne mën nga indi stabilité ci réew mi indi ci dal ak lépp ku dul yow kese ndax mbir mii nii fi mu ne nii ginnaaw yàlla boo ci yéyoon yàbbi ci mu jeex kon nag bu dee bëgg nga sa réew bëgg nga sa population bëgg nga jàmm ngir yàlla war a suuli arrêté coow lii dossier bii nañ ko tegee fee te ku waxal yàlla xam ne mbir mi daaray luy nduru dëgg amu ci caaxaan ak tappale moo ci gën a lalu kilifa diine yi nag wax dëgg yàlla seeni njaboot ñoo ciy lool noppi gi ëpp na lool donte ni yéen a ngi wax waaye dafa mel ni wax ji fi mu ne nii fii lañ ko gën a soxlaa te ba tey dëgg guñ kenn wax kon nag président Macky Sall ak kilifa diine yi nga xam ne am nañ kàddu ci réew mi ngir yàlla balaa bay di way mbuus arrêté leen mbir mii nii arrêté leen dossier bii nga xam ne dossier fitna la ak musiba ak balaa responsabilité baa ngi seeni loxo boo leen seetaanee ba guuta am rek kenn du wax kenn ku dul yéen kon nag balaa ñoo àgg foofu ñu ngi leen di ñaan ngeen arrêté mbir mi. xam nga yenn saa yi nga dégg ñu naan nit dangay maandu ñaari sénégalais yi jote ñaari citoyens yi jote la waroo cee yey di ci yàbbi wala di ci am position wala di ci te gars yi dañuy wax lu ne te gis nga wax jooju man jàpp naa ne guddi ñu toll ku waxul ni dossier bi dossier tappale la ku waxul ni dossier bi dossier tappale la ak politique waxoo li am ak ku mën a doon jàpp naa ne sax ngir jàmm ak bakkan yi nga xam ne ñoo jotoro mais lañuy tuumaal Ousmane Sonko bu amoon ak liñ jot a traversé yëpp ci ay problème jàpp naa ne waroon na mën a tax ñu arrêté dossier bi que wax ma laak nag nga xam ne dara amu ci audio yee ngi fi PV yee ngi fi wax dëgg yàlla xanaa audio yi rek doyoon na PV yi comme que léegi ñu ngi wax mbirum këyit la nag nga sanga mais audio yi doyoon na maanaam gis nga mbir mi caaxaan ak tappale dong ak politique ak di fowee ay bakkan kese moo ci law ndax yow ku ne xam ne ni nit ñi fu ñu toll ak nit ñu développé ak technologie nu mu avancé bu doon audio yi ay montage la sax nit ñi xam ko mais du ay montage ki ko waxoon bu waxoon maa waxoon waxeet comme ni ñu ko waxee xam nga lan lañu war a def moom mi ne maa waxoon waxeet wala lii maa ko wax waaye dama doon nax ki ma ko wax xam nga lan lañu war a def woo ko moom mi nga xam ne nee na dama doon naxe woo ko ne ko yow kan nga yeb ba di tuumaal nit ki wala di fowee réew mi ci ay maa ko waxoon waaye dama ko doon nax wala ne ko doon dëgg mais moom dañ ko war a yar ndaw si Adji Sarr dañ ko war a yar moo tax mbir mi du ay mbirum maandu du ay mbirum far lii wala far fee
man duma bokkuma parti Pastef Sénégal moo tax may wax duma APR duma Pastef mais mbir mi dafa bëri ay tappale dafa bëri ay jaaxaan man léeg-léeg ma publier loo xam ne waa Pastef yi duñ ci d'accord ak man léeg-léeg ma publier loo xam ne waa APR duñ ci d'accord ak man ñun nekkuñu fii di wax pour jëmmi Ousmane Sonko wala jëmmi Macky Sall dañuy wax pour suñuy frère ak suñuy sœur ak suñuy maanaam population Sénégal bi nga xam ne moom seeni bakkan la ñuy fowee ndax nit ñi dañoo bëgg doomu aadama la yàlla bindee bëgg dara ba di ci sori léeg-léeg da ngay gis ku jàpp ci neen bëgg ko sori ci mu jaral ko bakkanam noonu la amee ñoo xam ne jëmmi Ousmane Sonko am na lu mu leen jaral loolu yàlla moo bind na nit ñi am na ñoo xam ne lu raw loolu la leen jëmmi Macky Sall jaral loolu mënoo koo bañ doomu aadama la yàlla mooñaale noonu gis nga nit nu mu mel ci wàllum bëgg a jaamu dara nga xam ne foog mu am lu mu jaamu léeg-léeg sax muy teg benn xeeram def ko muy yàllaam nit la yàlla bindee bu bëggee rek bëgg na léegi ñooñu nag dafa am ñoo xam ne ci seen kaaraange dañoo war di bàyyi xel ci seen nekkin waruñu fawee seeni bakkan fii nga gis koo xam ne sëriñam boo gisee ñuy tudd kilifa diine yi lu bëri léeg-léeg sax gars yi dañuy yaakaar ne dangaa ñàkk taalibe wala danga war maalul kilifa diine yi or que demeewut noonu kilifa diine yi dañ fee nekkal fi askan wi kon lépp lu yitteel askan wi ak lu mu mun a doon dañ leen ciy tudd dañ leen cee war a wax gis nga bu réew mi yëngu la moo tax duñ tudd duñ ne nañ woowi Seydina wala nañ woowi keneen ma Sàmb wala ma Demba seen xel day dem ci Sëñ Muntaxa day dem ci Sëñ Mbay Si Mansour day dem ci Sëñ Seex Maaxi mais ñooñu seen kàddu am na lu muy posé ba pare population bii maanaam xale yi sama classe gii di ñëw ci manifestation yi di ko feesal ñu ñëwoon keroog ci meeting Ousmane Sonko bi Kër Massar feesal ko bu màggal jotee ñoom ñoo fay fees bu gàmmu jotee ñoo fay fees bu sëñ bi joxee ndigal ñoom ñoo fay ñëwaat bu manifestation amee bu ñuy dóori bal seen kaw lañ koy dóor kon ñooñu waroo toog di naan da ngay maandu wala da ngay nootur ci seen mbir gis nga ñuy jege kilifa diine yi nañ leen wax li am ci réew mi nañ leen wax ni mbir mi ay mbirum politique la tàppale moo ci lalu amul ay na yoon def liggéeyam yoon dafa jeng yoon deful yoon bu yoon deful yoon nag nit ñi dañuy taxaw xeex ak yoon léegi nag te mën na ñàkk xeex boobu mën na ñàkk gis nga sa adversaire politique war nga wut beneen anam boo xeex ak moom lu wuteeg yoon yi salte yii nii yi nga xam ne man jàppoon naa ni war nañ àgg nañ ci niveau boo xam ne war nañ dépasser fu ñuy jéem a éliminer suñu adversaire politique ci ak problème yi mel nii réew mi war nañoo dépasser foofu état ak doole bi mu am mais waroon nañ mën a passé lii kon kilifa diine dañ ci am responsabilité bu rëy a rëy ñoom la ñuy jox suñuy addiya ñoo ñuy woo ñuy wuy ji ñoo leen di bayal seeni tool ñoo leen maanaam bu gàmm yi bu màggali jotee ñun ñoo fay nekk di tuur suñu ñàkk léegi nag ñun bu ñu demee ba ñu bëgg ñoo jaay doole wala ñu bëgg a jaay doole ki ñu àndal wala leneen wala ñu gis ni démocratie réew mi mu ngi nërmeelu ci ay caaxaan kilifa diine dañoo war a génn wax bu ñu waxee ak njiitu réew mi nanguwul dégg dañuy dellu si ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne seen kàddu mu ngi pesé dara gis nga nag lii rek moo tax ndaw ñi fépp lii moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan amatuñu war ma ci kilifa diine yi dara waralu ko lu dul léeg-léeg ndaw ñi dañ leen di soxla maanaam dafa am fu ñu leen di xaar dafa am fu ñu leen di soxlaa te duñ leen fa gis bu ëllëgee nga bëgg a joxe ndigal ci lenn wala nga wax dañuy teggi sa wax ndax ba muy metti dañ lay soxla te duñ la gis fu ñu la gënoon a soxlaa fi nga xam ne fa la affaire yi gënoon a metti ñu fay xaar sa kàddu dégguñu fa sa kàddu mais ñooñu bu ëllëgee boo leen digalee dara wala ñu ne diw nee na nañ arrêté lii wala nañ bàyyi manifestation bi nga gis ñenn ñu fépp wala mais bu ñu demul ci manifestation bi toog seen ginnaaw téléphone wax loo xam ne daanaka day xaw a doy waar léegi loolu dafa am benn maanaam dafa am nëx-nëx bu muy def ci seeni xol balaa ñoo àgg foofu nag dañoo war a wax ba ñëpp xam ne wax nañ te jàpp naa ne Macky Sall warul te réew mi yëpp bu ñu defoon ay déclaration yoo xam ne dañ koy officialiser ñëpp jot ci diw dossier bi teg ko ci suuf bakkan yi faatu doy na sëkk point à la ligne wax day leer am nañ ay porte parole am nañ lépp mais lakk-lakkal bi ak fii bi jaratu ko léegi nag ñooñu boo leen taxaw ndaw ñooñu boo leen taxawul ba ëllëgee boo leen digalee dañuy jël suñu digal tegee ko fee te li ci gën a garaaw mooy yenn saa da ngay dégg ñu naan la sëriñ bi mbirum baatin mbirum àllaaxira nga àndee ak moom te yow li ngay jëflante ak moom yëpp ci mbirum àdduna la sa àllaaxira gee comme ni ma koy faral di waxee dund gu dul jeex gee ci dund guy jeex gi nga koy liggéey kon gis nga amul sëriñ bu war a naan day nootur ci doxalinu réew mi amul ay sama sëriñ àndeewu ma ak moom ci wàllum politique wala nangam déedéet sëriñ bi dafa war a di am ay position di wax position su ma ko waxee nag pas di wane fi mu farak yooyu mais di wax dëgg position far ci dëgg mais sëriñ bi li ngay ànd ak moom yëpp zaahir la addiyee yi zaahir la siyaar si zaahir la màggal yi zaahir la gàmmu yi zaahir la mais lan moo tax kon lu gën a foor ay bakkan yi rot ay xeex ay jëmmi doomu aadama yi ñuy gaañ ci loo xam ne mënoon na ñàkk kon dañ see war a wax te ngóor si dañoo war di wax ak moom
gis nga ñun nekkuñ ci dëkk boo xam ne lu waay neex def la am na luñ tënk ginnaaw bañ nekkee ay jullit diine daf ñoo tënk alquran daf ñoo tënk sunna seen daf ñoo tënk ginnaaw loolu ñu amaat ay kilifa yooyu di ñuy tënkaat ci li ñu yàlla tënk mais kilifa yooyu am na ci ñoo xam ne tey jote wuñ jàng alquran damay joxe misaal ci taalibe yi jànguñu alquran jànguñu sunna si yonent bi am na foo xam ne àgguñu fa ci yenn dayoo ci xam-xam léegi seen sëriñ bi ñu yaakaar ci wàllu àdduna ak àllaaxira daf leen war a leeralal ndax yow boo ñëwee ci sëriñ bi loolu koy wax est-ce que dama koy naan jébbal naa la sama àllaaxira rek dama koy naan jébbal naa la sama àdduna ak sama àllaaxira du noonu la gaa yi di jébbaloo léegi nag bu sa àdduna amee ay yëngu-yëngu yoo xam ne yaa ngi ciy xaar sëriñ bi gisoo ko mais kooku bu ëllëgee tamit maanaam gis nga sëriñ taalibe bi xaar bi muy xaar sëriñ bi ci yenn jafe-jafe yi te du ko gis mooy waral day dem ba maxabbaam ak cofeelam ci sëriñ bi day wàññeeku day dem ba dafa am benn nëx-nëx bu muy def ci xolam boo xam ne day dem ba bu ko sëriñ bi diggalatee dara pour mu def ko c'est tout un problème ndax la moo tax dafa am fu mu doon xaar sëriñ bi te gisu ko fa mais nit ñi dañuy jaaxle fi mu ne nii ginnaaw président bi waroon indi stabilité ci réew mi indiwu ko nit ñi seen xel ci kan lay dem ci kilifa yi dañuy dem dégguñu kilifa yi wax dégguñu kilifa yi réagir léegi lan la ñuy mujjee def dañuy fajal seen bopp te bu yàggee dina dem ba indi guerre civile wala indi fi ay mbirum ethnie yoo xam ne bul comprendre mun nga xam tàmbali bi te munoo xam fi muy yem kon il est temps maanaam li ñuy wax ci suuf ñu koy wax ci kaw muy leer ba pare ñuy jege kilifa diine nañ leen di wax li am man jàpp naa ni bu dee yenn xalifa généraux yi dese nañu am yenn information yi cee ña leen jege la ndax sama classe gi amuñu accès ci Sëñ Muntaxa wala ci Sëñ Mbay Si Mansuur mais am nañu am accès ci ñoom ñooñu am nañu am accès ci ñoom mais mbir mi benn silsila la boo xam ne jàpp naa ni bu jugul rek ca ña fa nekk la kon war nañoo mën a wax sëriñ si li xew sëriñ si génn wax ak njiitu réew mi jàmm ne ñooy ñu delluwaat fa ñu nekkoon vote yi bu ñëwee du waaji neen day bokk na bokk bu ñu tegee affaire ci yoon xam nga problème bi mooy yoon moo amatul ci dëkk bi moo tax gars yi di rey seen bopp ne waaye sa gis nga bu yoon amoon ci dëkk bi mu leer leen ay sàcc élection yeeg yooyu Afrique dépassé na ko gis nga président bi bëgg a def 3e mandat wala 4e mandat population bi ak opposant bi duñ bañ de dañ lay bàyyi nga dem boo demee keroog ci bisu vote ñu wan la ni dañoo doyal ci yow satisfaire ñu li ñuy xaar ci yow defoo ko mu daal di jeex tàkk mais ñàkk maanaam dëkk bi ñàkk bi mu ñàkk am yoon ak ñàkk bi fi ñàkk ak dëgg ni mu fi norméloo moo tax ñuy rey suñu bopp ci yenn yi ak càcc gi ni mu leeree mais bu ñu leeroon ni dëkk bi am na yoon amul ku ñuy woo ci yoon nga bañ a wuyu ji wala ngay am problème wala ngay xalaat su ma wuyu jee dañ may tëj wala dañ may nangam wala dañ may néewal doole mais yoon justice bee baaxatul yoon amu fi ñun fi mu ne man damay naan ñu dañoo perte ñun sariya bi nga xam ne moom la ñu waroon attewoo wuñ ko rëcc nañu suñu luwaa adduna yi ñuy tëralal ay tappale ak ay naxaate moo ci nekk moo tax gis nga li yàlla waxoon rek moo ñu dal loolu kese la léegi nag jàpp naa ni président ñi koy wër buñ ko naxul moom ci boppam lu muy gisal boppam bu naxul boppam war na xam ne askan wi mere nañ ko lool te doyal nañ sëkk ci moom mais loolu bu dee moom loolu doyu ko benn ibra maanaam waru cee jëlewu ci benn waar ñu ko jege waxuñu ko dëgg ñi placé pour wax ko dëgg waxuñu ko dëgg jeunes yi dañuy génn fajal seen bopp te fajal seen bopp boobu mooy musiba naarullaahi loolu nag ña nga xam ne war nañ am nañ ci kàddu war cee wax buñ ci waxul lu xew ci réew mi ñoom la bu ñu ragal kàddu gi nañ ko wax rek xaw ma dañ koy wax te dee xaw ma dañ koy wax te dund waaye dëkk bi fi mu toll nii pour jàmm am ci liñ ciy xaar ak liñ ciy séentoog liñ ciy yaakaar ci ay musiba ak balaa mu bañ cee am ñaar ñi kese la mooy kilifa diine yi wax ba ñëpp xam ne wax nañ officiellement ñëpp dégg ko su boobaa nag président bu defee ñu ne ko ah yow yaa def la neex waaye ñun ña ñuy déglu wax nañoo ak yow ñun tamit taalibe yi ñu xam ne suñu kilifa yi wax nañ waaye président moo déggul moo nanguwul jëfe lañ ko wax su boobaa nag ñu jëflante ak moom su boobaa amul diw moo woote wala diw moo woote wala keneen moo woote déedéet wareef lay doon ku nekk pour nga génn xeex ndax lan waa ji daf ñoo bëgg a jaay doole dafa dëgër bopp ñañ doon xaar ñu wax ak moom wax nañu ak moom déggul mais bu loolu amul dayo bi kilifa yi war a am dëgg-dëgg ci taalibe yi day des léeg-léeg nga dégg ñu naan internet bee tax boo yi léegi lu leen neex la ñuy wax sëriñ si wala déedéet dafa bëri fi ñu doon xaar sëriñ si foo xam ne sëriñ si fekk si wuñu leen foofu dafa bëri seen yaakaar yi yàqeeku yu tas ab taalibe bu demee ba xaataram xotteeku ci sëriñam dootul tegati sëriñ bi fenn dootu ko déglu te dara waralu ko lu dul def lay xaar ci yu baree yoo xam ne du la fa fekk ngal la nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax lii daal moo nekkoon suñu xalaat ci doxalinu réew mi ci loo xam ne wax dëgg yàlla lu ñu metti la
ñu bëggoon koo bokk ak mbokk yi lii rek moo ci nekkoon suñu xalaat.